alhamdulilah mbokk mu di laaj waaw kooku di lekk jaxatu te ci lekk lu bari daal moom xam naa lu ne nag lu yem mu ci gën lu yem mu ci gën mu ci ne moom na yem waaye nag lu baax la jaxatu noonu ñu ko gis ci ndab yi di ko fele nga ko ñii duñ lekk ñii duñ lekk ñii daan tooñee ca maam yi naan buñ lay tooñ doo lekk jaxatoog yooyu yu bëree ci xew waaye terew ci wàllu njëriñu wér-gu-yaramam am na ko am na ci lu bëree bëri moom jaxatu moom donte nag fonkuñ ko bu baax surtout nag ñi lekk xaaraal bi noonu jaxatu bu ñorul boobu comme li mbokk mi di laaj ci kooku di ko jëfandikoo ndax am na njëriñ wala amoo njëriñ am na njëriñ ndax am nay ferñeent yu bari am nay vitamine am na selmen na roobu antioxydant it am na ko te yooyu lépp lu mu am day am njëriñ bokk na yi nga xam ne tey boo koy yéey noonu day reesal lekk day gaaw a reesal lekk day tax buti di yëngu niñ war a yëngoo te loolu li koy def mooy vitamine C boobu mu am ak fibre boobu nga xam ne da ko am laxatif d'eau loolu ñuy wax laxatif d'eau nga xam ne tey day yombal lekk gi mu rees ba buy génn mu génn gu yomb du am jafe-jafe ci wàllu seere loolu booy lekk yooyu jaxatu boobu da koy def am na potassium it potassium boobu ma tax mu baax lool bokk na ci yi nga xam ne day dindi tooke surtout yooyu di waral tànk yooyu ngay gis léegoo-léeg muy góox wala yu mel noonu am jafe-jafe yooyu am ci wàllu roño yi ba duñu war a dox ni ñu war a doxee ndax ay salte loolu si lekk jaxatu loolu da koy dindi dana ko dimbale ba loolu dana dañ ba ci biir yi di def ngelaw noonu su yéey jaxatu moom itam baax na ci trop loolu da koy saafara yàlla mën na ko ci defal tawfiix bu dee ñi nga xam ne dañu am suukar yi même bu dee ku ko amul boo koy jëfandikoo mën na la ci aar bu dootoo ko am mën na aar nit ki ci xeet tawat yooyu nga xam ne tey nga waral tawati suukar yooyu yi jëy jaxatu kooku yàlla mën na ko ci defal tawfiix antioxydant boobu tax na mu baax lool ci wàllu xeetu góom surtout góom yi nekk ci biir moo xam ci colon bi la moo xam ci butit yi la nekk moo xam ci butitu njurukaay bi surtout bu dee soxna yi wala mu nekk ci wàllu foie bi res yu mel noonu yëpp lu baax la wax nañ ne sax bokk na ci yi gën a baax ci yi nga xam ne dañuy faj xeeti góom yooyu di nekk ci biir su ko kii jëfandikoo da ko ci aar ba du ko dal wala su ko dalee mu di ko jëfandikoo mën na koy aar ba frein yokk boobu mu doon yokk loolu dootu ci yokkaat baax na lool ci wàllu graisse it surtout lu mel ni cholestérol koy jëfandikoo su cholestérol boobu du yéeg bay indi loraange yooyu dina taxi sa poids du waay yu yéeg gu ëpp kon gis nga ko loolu yëpp ay salaam waaw soxna waaw bismillah alhamdulilah yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne su koy jëfandikoo suñu borom mën na ko ci defal tawfiix ba yàlla saafara ko ci loolu yëpp kon gis nga ko lu bari njëriñ la ay xeet yu bari la it basantaak jaxatu booboog jaxatu jaan ak yeneen yu bare bari yoo xam ne xëy na sax am na yoo xam ne nekkul fii waaye yu bari la yoo xam ne dañ koy jëfandikoo te mu nekk lu baax lool te loolu ci meññal mi rek la te lii mu wax nii boo demee ci garab gi it xob yi ak bant yi it ñoo ko raw fuuf ak ren yi lu bare la ñuy faj xeeti tawat yooyu wasalaamaaleykum wa rahmatullah